तेरे प्यार ने, मैं हमेशा कहता हूँ कि तेरे प्यार ने मेरे लिए सारी जन्नतें की दरवाजे खुल गई है तेरे प्यार में. ni ma la bëggee mel na ni daf ma ubbil boppi bunti àjjana, sama àjjana fii ci kaw suuf yëg sa mbëggeel la. di waxtaane sa tur हाथ पे सजा नहीं है nga doon nag dil में बसाया है ku ma mës a fat ci sama biir xol. tudde naa sa tur sama bopp photo पे सजाया है loolu laa ñaantale laa orné samay tuñ sa tur sa tur laa orné samay tuñ maanaam yow lay waxtaane. tere bina dund gi saa yow munuma dund àdduna saa yow. ndeysaan. tere bina कैसे जियूं तेरे बिना कैसे जियूं yàgg lool am ci àddina. दिल प्यार और दुनिया दीवार. दिल प्यार और दुनिया दीवार. xol bëgg दुनिया दीवार. àdduna def barrage ci ñi nga xam ne seen sensu àdduna yërëmu leen fenn. seen sens seen wërsëg yërëmu leen. seen wërsëg reetaanalu leen. bëgg gaa ngi fi yëg-yëg gaa ngi fi ma ngi koy yëg mu di ko yëg ma ngi koy yëg mu di ko yëg waaye seen sens yërëmu leen. bu fekkoon ne àddina bi nu nekk ku ci ñun ku ne ki nga bëgg ànd ak moom bu doon ne ku ci ñun ku ne ki nga bëgg nga am ko àdduna neex àdduna taaru rafet neex ba mel na dootul jeex waaye yàlla defee wut noonu àdduna tax ka waxoon ne sa mbëggeel gi ma la bëgg yow def naa ko dundaale. dund naa àdduna te mënuma la am ci sama ñàkk la am te wut sama biir xol yow rek yaa cay masane. ay nit lu ñu bëgg mu yomb leen lu ñu yootu ñu jot ko ci lu ñu yootu ñu jot ko seen sens di leen di souriral la waaye ñenn ñi ci àddina dundeewuñ ko noonu. ka ngay waxtaane turam ci sa gémmiñ ka ngay tëdd guddi di ko janeer ka ngay doxee ay tànkam ka ngay waxee ci ay kàddoom ka ngay tontoowee ci ay xalaatam ci lu mu mës a xalaat ci àdduna loolu rafetlu nga